na ko recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sang yu tedd yi toog yëpp sang yu góor yi sang yu jigéen yi sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi di ñaan yàlla ñuy dajale fii ci mbootam yàlla ñu fees ak mbootam yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy delloo mu nekk teraanga ci ñun mu nekk ngëneel ci ñun mu nekk texe ci ñun fii ci àddina ak fii ci àllaaxira ñu ngi ci àddina bi di bëgg lu nekk te amul dara ñu ngi nekk ci àddina bi te yaakaar lu nekk te mu ngi doon dëggal dara waaye yàlla mi nga xam ne moom moo mën a dëggal lu nekk moo am lu nekk yal nañu yàlla méngoo ci zaahir ak ci baatin fañ nekk mënewuñu fa yal nañu fa yàlla faree fañ nekk xamewuñu fa yal nañu fa yàlla xamalee fañ nekk bëggee fa yal nañu fa yàlla nekkal ndax moo ñu wax ne antumul fuqaraa'u ilallaahi wallaahu huwal ganiyyul hamiid moo tax saare ko ne dañuy wax ne yow yàlla nag ma nattoo ma soxla jëm ci yow waaye yàlla ma nattoo ma doylu wëri si yow yàlla ma nattoo ma soxla rek jëm ci yow waaye yàlla ma nattoo ma soxlaal leneen soxlaal ma lu dul yow yàlla ñu yàlla defal loolu jotaay gi nii jotaay bu tedd ci wax bi tedd yi fi dégg jotaay gi nii jotaay bu tedd ndax yéene yu rafet yi ko laal ndax te du nekk nag ci yéene rek lay dellu du nekk rek ci yéene lay dellu yéene yu rafet moo ko laal jëf ju rafet itam moo ci feeñ ndax jëf ju rafet mooy lan mooy idaa qiila lahum anfiqu fi sabilillah yatabaadaruuna wa yatasaara'uuna ilaa zaalika te loolu mooy ijaabatu da'watillah fi muy wax ne fa minhum man aamana wa minhum man kafara allaziina aamanuu qaaluu sami'naa wa ata'naa wallaziina kafaruu qaaluu sami'naa wa asaynaa kon nag ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo defal loolu yëpp yàlla ñuy boole ci côté bi nga xam ne moom la yàlla tànn ne yéen laa méngoo yeneen ci des lu leen nekk rek lañ def yàlla ñu yàlla méngoo zaahir ci zaahir yàlla ñu yàlla méngoo ci baatin yàlla ñu yàlla méngoo ci suñu roxo yàlla ñu yàlla méngoo ci suñu sirru ndax bu ñu yàlla defalee loolu am na lu nekk ci àddina bi bu ñu yàlla defal loolu nag mu bëri am dara yàlla ñu yàlla méngoo yàlla ñu yàlla doy wala si leen gërëm sang yu tedd yi yëpp dama def ko ci monsieur le ministre bi ñu fekkoon suba Abdoulaye Sow Abdourahmane ak oustaz yi ma dégg ñu wax yëpp borom xam-xam yu seen Cheikh Tidiane borom xam-xam yu seen yi nga xam ne boo ko déggee da ngay dégg xam-xam mooy ànd loolu bu nga xam ne mun nañoo wax ne yàlla moo ko tànn ndax ay borom xam-xam nga boole leen ñu déggoo yow xam nga ne kenn mënu ko ndax ku nekk rek yaa ngi amee sa lay bopp boo xam ne ku la yow ñu nga bokk dara waaye yàlla boole leen ñoom ñëpp ñu boole seen xam-xam ànd bëgg leen nag mooy bëgg li ñu teg ci kaw yoon bëgg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bëgg fi Cheikh Ibrahima bàyyi ko yëpp Cheikh Ibrahima bàyyi ko ci Cheikh Matiane bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad ilallahi tabaraka wa taala salaatan tu'arrifuna biha iyyahu dafay jeex nag yal nañu yàlla teg foofu yal nañu yàlla yëkkati noonu yal nañu yàlla barkeel nañu ndax Cheikh Thiam ak Cheikh Abdourahmane ma ne ko yéen fi mu béyti baay bi ba maratan uxraa tarawna ajaban ba maratan uxraa tarawna ajaban kii oustaz
bu wootee ci diine du bett kenn Cheikh Ba bu wootee ci bii diine du bett kenn waaye un colonel de l'armée ñëw di oote ci diine di ci infaq fi sabilillah kooku bu waxee na taral naa yebal xaar naa yebal àll ba gi àll ba gi incha allah ak yeneen ñi mel ni moom taxawee loolu yëpp ay leçon la yoo xam ne yàlla nga ko bëgg xel ci biir nit ñi naka lañ koy jàngee foofu la wax bi nekk naka ngay jàngee leçon yi nga xam ne wax bu nekk yàlla la koy génnal bi te jëliyaat yi xas la yow naka ngay jàngee leçon yooyu naka ngay jëfandikoo moom wax nga léegi ne mag ñi ni Sénégal bu waxee ñu ne mag ñi nekk dañu fi mag ñi ñu ne man ñaan ko léegi waaye yow yaa xam sa mag yi bu nekk ci sa xel mag boobu dootoo ko gis waaye mag boobu nekk ci sa xel nekk ci sa xol mag boobu dootoo ko gis jeex na waaye mag bi fi yàlla wuutal kooku mooy mag yi jamono bi ak mag yaa ngi fi boo bëggee déglu borom xam-xam yaa ngi boo bëggee déglu ñi pare pour jëf ci yoonu yàlla ñi ngi fi boo bëggee royukaay yépp a ngi fi waaye nag jamono dafa juutu fi mu nekk nii bopp yi dafa juutu nit ñi seen bopp yi ñuy doxee ñuy xoolee seen tànk yi te tànk ak du mënta gis soo defee nag ndax li dugg ci jamono ji ëpp doole yi ko fi indi dafa bëri lool technologie bi dafa ëpp doomu aadama fi mu ne doole ba nga xam ne mën a fi tafere ne dafay pour sa jëm kanam ba àgg fa koy àll bu mu aw waaye su fekkee mbaaxam fi boo technologie yoo xam ne ñoo tàggoo mbaax ci yàlla moom technologie mënuñoo tàggoo mbaax ci yàlla nag mooy technologie bi gën a dëgg ndax technologie bi gën mooy technologie bi nga xam ne dina la defal sa xol yóbbu la ci yàlla mais technologie boo xam ne sa bët ak sa nopp rek lay jéem sa bët ak sa nopp ak rafet ak neex foofu mais ak a sew ak a bóot ak mën a yëngal ak mën a tabax ak mën a defar xam-xam yu sew yooyu nga xam ne nit fi te ci nit ñi lañ koy déggoo ko ci feneen ndax bu fekkee yaa ngi am dégg yaa ngi am xam-xam dëgg-dëgg bu nit waxee da nga xam wax bi am na bàyyi ko ak lan moo ko wax ndax am na nit ci boppam amul benn volonté ne dinaa def bu defee rek yàlla ko def bu defee rek yàlla ko def su fekkee lu baax la alhamdulilah def nga ko na ko yàlla bëgg su fekkee safaan la def nga yàlla la xëy nga def waaye nag dafa wax ne yàlla nee na bugg ko nee na loolu ngay def man bugguma ko kon ñu yàlla xiiree nag su jotaay yëpp jotaayu ay leçon ay leçon yi xam-xam dañ fi déglu ay leçon yu jëf la bu mel fi déglu ndax xam-xam dégg nañ ko ci Nuuru ci Cheikh Tidiane dégg nañ ko ci Cheikh Ibrahim dégg nañ ko ci Cheikh Ibrahim Ba ñoom ñëpp wax nañ fi ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu kawe la xam-xam yu sell la su fekkee dañuy déglu mag ñi bu ngeen déglu ngeen déglu mag ñi waaye mag mi nga bëgg nag yow imagine ko ci sa bopp mënoo koo créé indi ko kon nag foog nga ñu fi nekk rek indi la gannaaw mënoo créé nan nga ñu fi nekk rek li fi nekk mooy mag ñaa ngi fi borom xam-xam ñaa ngi fi te seen bàyyi teewoon seen tànk yi daan woote foo leen teg seen tànk yi ñu woote ndax moo tax ñu nekk ci daara ja dem nañ diri ci daara ja indi nañ xam-xam waaye boo xoolee ci mag ñi ñan mag na bokk ba passé wu foofu am nga xam-xam mën ngaa wax mën ngaa jottali te yaa ngi koy def aussi nayoo ci yaa ngi koy def waxtu bu ñu ko laajee yaa ngi koy def waxtu bu ñu la woowee nga dem muy ji wax ak nit ñi ci xam-xam yooyu ñooy mag ñi jamono bu nekk waaye Cheikh Rama def ne nit ñi nga bokkal di dund doo leen nangu mu ne boo ne sëy ànd yu wàll yu la ñu ne bay wala ñu ne ñu ne hatta Cheikh Rama moo leen ñu ne boo demee nag ñu ne daa kooku moo yéen yàlla may gisoo leen ne ñu gis nga xam ne dootoo leen gisati benn professeur dafa ñëw dafa ñëw si benn professeur ne ko man dama feebar bu fi diw nekkoon bu fi diw nekkoon mu ne ko maanaam doo réer parce que ñu ngi fi nekk dootoo réer kon nag ñi fi nekk ñooñu yoo la mën a fay waaye gannaaw fi diw nekkoon kon ñun lu ñuy jëlee ñoom lu ñu doon julee dañu doon julee rek pour ñu dem ñuy jooy seen gannaaw rek mënuñoo def dara mënuñoo def dara te bàyyi nañ ci loo xam ne lu ci la nga mën a def dara loolu suñu fan Dakar yi ku nga xam ne mbir mu bàyyeekoo ci yàlla la mu jox ñu ko ñu xam naka la ñuy jàngee suñu bopp kon nag ñu ngi léegi seen wax naka la ñuy jàngee suñu bopp naka lañ mën a def naka lañ mën a xam lan lañ war a def ci suñu àddina bi itam loolu yëpp fan yi Dakar
loolu lañ jàngal képp koo xam ne yaa ngi indi ci fayda tijaan yi di ñaan yàlla dégg su boobu yàlla ñu yàlla tàggat ñu mën koo def jëm ci Cheikh Ibrahima jëm ci Cheikh Ibrahima nit ku kawe la nit bu kawe la nit boo xam ne jàngal nañu ne du kenn ku dul yàlla ndax lan yow bala ngaa ànd ak bàyyi ana bàyyi nga ne bàyyi amul loo am yàlla moo am te jàngal nañu ko ci dundam wax na ne kenn nekk ci kaw ku dul yàlla bàyyi nango daal la toog na ak Cheikh Laye kon Cheikh Laye niveau bu rëy boobu adduna rek la xam toog nag moom wax ak moom bu ñu ah voilà dëgg la waaye nag nii mooy suñu programme ah toog nag Tito toog nag Koolon Kourma loolu yëpp jàngale la nit ñi rek la yéen la yow nit ki la foo bëgg a àgg rek fa àggal sa bopp yal nañu yàlla dimbale leçon yi bàyyi yëpp ñu ne ko léegi ñu dinañ ko pratiquer parce que nit bu amul fit boo amee xam-xam amoo fit sa xam-xam amul njëriñ sa xam-xam amul njëriñ xam-xam fit lay àndal ñëpp lay àndal aji Màkka rahmatullahi alayhi dafa daan wax ne bàyyi li mu jiital nit ñëpp mooy fit lu nit ñi wute xalaat bàyyi ñu ne nga ko def bàyyi ñu ne ko def tax mu ne benn bés dañoo toog ci diwaan yi mu ne tariqa tijaan boo xasee jël charte yi di ko def kenn mënu la cee dog lu la ci dog rek bu boobaa mën na cee dog charte yàlla ci boppam li ko maa yi daal seen kaw maa yi daal seen kaw charte yàlla moom tariqa bi yàlla moo ko moom yonent moo ko moom ay charte la mooy charte yooyu boo ci nekkee kenn mën na cee génn boo ci nekk bu Cheikh Tidiane nekkul sax moom ci boppam génn na ci tariqa bi voilà xoolal fii boobu xoolal xam-xam boobu xoolal ñeme boobu xoolal ñeme loolu nit bu la dara bàyyee dem nga parce que wax nga def bàyyi bàyyi yàlla bàyyi yonent bàyyi loolu xaalis dara nekk ci loo war a xaar dem rek moo fi des ba benn daal weer ci Nigéria di ko wax sànni lool ma ne ko sànni lool yow damaa dégg ne dangay wax ne yow yaa tugg bi jamono yi mu ne loolu sama noonu yi ñoo koy wax ma ne ko sa noonu na waaw ma ne ko pour la mu ne man ba may wax dama ne may yàlla jógee foofu ñëw ne damay nekk xud boobu mu koy def ci wax naan ma koy def xam nga lu may wax léegi dama naan lan taalibe Baay nekk yëpp yàlla ñu ko yàlla may dégg yàlla ñu yàlla may xam yàlla ñu yàlla may dégg suñu borom xam-xam yi yëpp ñu encouragé ñu ne leen di leen déglu attentivement di leen déggal parce que bu ñu déglee rek ñun danañ ñaan parce que am nañ fu ñu teg seen tànk waaye bu leen ragal loolee dañu nekk ay yambar parce que sa borom xam-xam bu la ñu mënut a waxal yow yambar ngay doon te bëgguñ ay yambar léegi duggatuñ ko dañu bëgg a taxaw dañu wax ne mat nañ ko mën nañ ko xam nañ ko alhamdulilah kenn du ñu kenn dañuy tuumaal ne yéen ay jaay ngeen borom xam-xam bu ñëwati di ñu ko jaay amul ba ki dem rek benn xale ci bi ñu sant jàkkaar sëñ Maam Mansour bi benn xale fa ak arab yoo xam ne arab yi toogoon dañoo toog di yéen donc fi ma ne lii mooy école du Sénégal ak arab yi nii la mel nii la mën a génnee ba ay valeur fi ay xam-xamam fi ay nit ñu biiral fi ay nit ñu dëgëral fi waaye il faut itam buy ñeme am fit ñeneen jàkkaarloo xew-xewi adduna bi yëpp parce que bu ñu ñàkkee fit rek ñu kenn yaram kenn ku nekk say intérêt bu ko defee ñuy kontaan bu baax di gërëm ndax itam xool leen yari islam bi fee ci suñu jotaay bi yëpp ñëpp a ngi toog bu ñu jigéen ñi ñu ngi ci naaj wi di déglu ñoom ñëpp ñu ngi toog ànd ak yar ku nekk yaa ngi yaakaar déglu benn baat boo xam ne dina dugg ci sa xol teg la ci kaw yoon ñëpp moom la ñu wut kenn nañu ko yàlla may ñoom ñëpp ba pare bi ñu génne leen xaalis kenn ku nekk yaa ngi yàkkamti génn xaalis joxe ko pour kan joxe ko pour yàlla donc kon tarbiya diine yooyu axlaaq yooyu nga xam ne ñu ci ñun ba léegi ñu ngi ñaan yàlla ñu ko yàlla saxalal ndax itam Sénégal àgg na benn point boo xam ne fi nekk nii boo demee ci l'islam ak daawa ilal islam yi amul ci kenn ku fare Sénégal kaw amul kenn ku ci fare Sénégal kaw ba fi nekk nii xam ngeen l'islam dañuy dimbali ko Sénégal ci l'islam dañuy
Sénégal ci lislaam gis ngeen bu gàmmu jotee gis ngeen at fi ñëw yëpp bu tax suñuy maam baax nañ kawe ni liggéey ba seen réew mi ñu ngi lié de pèlerinage ndax gis nga bu gàmmu jotee at bi day ñëw te loolu mooy pèlerinage dem ñëpp yaakaar nañ bu ñëwee dinañ ci tase ñu gëm nañ ko seen xol bon liggéey bu kawe boobu nga xam ne ay baay ak imaam ñoo ko liggéey te liggéey bu kawe la bu nekk ni karangaay Sénégal ñu ngi ñaan yàlla Sénégal kan yàlla nañ dégg loolu ñu am ñu xam ne dañ koy sànni sànni ko pour diw dañ koy sànni parce que c'est le Sénégal c'est le Sénégalais c'est le Sénégalais ñoo def lu kawe yi ba ñu ñëpp ñu ko ñun Sénégal yëpp ñoo ko moom ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk moom parce que teranga Sénégal yëpp yàlla ñu yàlla dimbale yàlla ñu yàlla taxaw yàlla ñu yàlla barkeel colonel ak Cheikh colonel Abdourahmane colonel laa ko bëgg parce que loolu laa ko bëggee parce que wàllu nekk ak jabar ak ñi nag ñi ñoom ñëpp nga xam ne ñu ngi takk der bu ko gisaan dañuy tiit dañuy daw waaye takk der boo xam ne yaa ngi koy gis mu naan la taalaw ila salaam taalaw ila rabbika taalaw ila mafirati taalaw ila mahabbatillah léegi nag loolu bu baax a fekk taral na ajara haqiqatan la xam-xam dimbal yokk ko Sénégal ñoo ko moom kenn mënuñu koo defaral ku ñu ñun kon ñu ko yàq bu yàq suñu Sénégal bi am na feneen fu ñu moom bu yàqoon ñun ñëpp koy baax bu baaxee ñun ñëpp koy baaxal kon nañ seen ñi bëgg a baaxal Sénégal ñu ànd ak ñoom tàccu leen dimbali leen ñaanal leen ndax buñ yàq suñu Sénégal buñ ko lakk buñ ko taaral Dakar dafa rafet dafa neex Sénégal yëpp dafa neex ci jàmm violence yi ngeen dégg ci biti yëpp ngeen ko dégg Sénégal dégg bu leen ko fii buñ ci yóbbu suñu bopp buñ ci yóbbu suñu bopp parce que xam nga wax fii na moom bu xasee tàkk rek tàkk na xamatu fu mu ku nekk dana ñëw dugal ci loxoom dañuy yàlla mosul ci loolu boobu waaye yóbbu na Sénégal foo xam ne bëgguñ ko mag ñi ngeen di wax nekk tey fi mag ñooñu bëgguñ ko woon bon ñun tamit ñi fi nekk utu mag yooyu ñu ko bëgg buñ taal suñu réew mi Sénégal neex na Dakar neex na Kaolack neex na Dakar bi loolu da ngay ñëw ma fii parce que man du ma waa Dakar waaye xam naa ne nekk bu neex la ndax koo gis tey ku dem Dakar Dakar la demoon buñ ko yaatu buñ ko nakal buñ fetalante buñ rayante buñ xastante buñ taal suñ kër yi buñ taal suñ doom yi buñ rey suñ doom yi amul benn njëriñ ku bëgg a tabax mën nga tabax te doo def loolu yëpp dañuy yor dimbali ñu tabax dañuy ànd foofu yëpp ci yàq suñu réew buñ ko yaatu réew mu neex la buñ ko yaatee nañ xam ne réew mu neex la ñu amoon dañ moo am jàmm réew mu rafet nit ñu rafet góor ñu rafet jigéen ñu rafet nit ci réew mi ñu barke ñu xam lu baax di ko def vraiment loolu bu kenn yàq kenn amul droit yàq ko loolu ñoo seetaan kenn duñu tam mu yàq ko ku ko bëgg a yàq nañ téye ci loxoom ko bëgg ñu ngay def ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi nii voilà loolu mooy jamono rek ba tey ci gërëm la ñoom ñëpp a ngi toog loolu la dimbale diine yi taxawee diine yooyu yëpp ci la bokk ndax itam loolu lañ doon loolu mooy suñu bopp loolu mooy suñu maam yàlla ñu ci yàlla dimbale ñu taxawoo diine nañ ko taxaw ci kaw ndimbal ak seen la ak naaxal tabaxoo diine pour tabax sa bopp da nga koy tabaxal population yëkkatiwoo diine pour mu teg ko daraja yàlla moo koy maye waaye dañ koy defal pour defal say nit defal say peuple loolu la ñuy utee diine loolu la ñuy utee xam-xam loolu la ñuy utee itam am alal yëpp pour defar sa population defar sa réew comme ni ko Abdourahmane defee boo demee Kaarang ni ko fekk lu mel ni mu ko def waaw mu rafetal Kaarang rafetal waa Kaarang yi ñu ko def fii Rufisque te dina ko def fenn mu koy bëgg a def Kaolack ca Sam yëpp mu koy bëgg a def loolu yëpp fu mu ko defal defal ko boppam ndax balaa mu dem bàyyi ko ñeneen mu nekk taaru Mérina mu nekk taaru Rufisque mu nekk taaru Kaarang ku liggéey ñu ngi liggéeyee wala dama koy daaneel idéologie yoo xam ne ñi ko taxawal génn nañ ci gis nga idéologie yooyu wax démocratie laïcité ñi ko taxawal xam nañ ne lii jeex na c'est fini c'est après la ñuy wax après la démocratie après la laïcité après fi mu ne après la ñuy wax waaye waxatu yi yooyu yëpp jeex na après bi nag ñëw na ne c'est catastrophe
c'est catastrophe après mu yóbbu bu la neexee takkal góor c'est catastrophe yow jigéen bu la neexee takkal jigéen c'est catastrophe loolu yëpp mooy après la après démocratie voilà après laïcité voilà après loolu ngeen doon woote yëpp moo leen di defar seen après lii moo ci kaw ah loolu ku nekk xam na waaw yal nañu yàlla taxaw yal nañu yàlla dimbale yal na yàlla màggal suñu Sénégal ci ay góor yoo xam ne góor ñu dëgër la góor ñu mën a téye góor ñu mën a sàmm góor ñu responsabilité yal nañu yàlla may loolu rek responsabilité du man am na fayda fu ma def dara du dara yooyu dafa yomb ah mais naka laay tabaxee naka laay doolee loolu rek ah boo mënee doo mën a yàlla tegee ci ay postes yu dëgër jéem a doole ah comme ministre bi def dëgg ñu la nettalee li mu def ci ay jàkkaar def ko pour boppam na ko def pour nañu di ci jullit yi ah car kii daal nga def ñu noonu def tabax ay jàkk nit ñi di ci nit ñi loolu mooy doole loolu mooy civilisation loolu mooy développement ah waaye ay idéologie rek nekk ci mais la démocratie Amin. Amin ya Rabbi. Ya amin. Bagi ñaan amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Ñëpp day doon muy ko ñu ne ko recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné